Conférence Jamiyatu Ansaruddin bu diwanu Thiès delsi watna alhamdullilah ana talibe baygne si ana ñi bëgg xam xam bës bu reuy ci diina ji conférence bo xamantene fang koy jaawale ak gamu ndax mbolo mu bari Sénégal bu bitim rew fu nek lañuy baye ko kilifa yu mag diko fekke ay muqaddam ay talibe yo xamna toy way lañu ci hadara bi ñokoy organiser hat bu yalla sak lañ koy xamal ci diwanu Thiès nak fagn ko japp samedi 3 août 2024 fa lan di wax kan moy animer conférence ba porte parole bu medina baye annatiq rasmi bismil hadara cheikh mahi ali cisse oh lolu upp na woute ndax fa xam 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 ba pare fa fasaha bola cha fa djuk fa sel fa ñak cha xam bes ba nak ñang ko parrainé cheikh abdou sané gadj di inspecteur kadas à la retraite ñang ko marrainé association les femmes de la faida présidée par asayida lalla fall ay lolu rafetna ñang len di fat sen contribution ngir ñu mëna jéxal motali liggéey bu mag bañ doon xamal ci juma ju mag ba nek ci mbabara nga xamne ko santone juma ja moy al marhum el hadji mamadou ndaw programme ba 15h30 fañi dalal gagna 16h kilifa fa tew yëkëti kaddu 16h30 conférence ba tambali conférence bi nak mi ngi am ci ndigalu al khalifa cheikh mohammedul mahi cheikh ibrahima nias khadimul umma di khalifa faydatu attijaniya wa kadhalika cheikh tijan ali cisse imamul akbar bu medina bay jamiyatu ansaruddin nak bu département bu Thiès ñoy xambecté té di len ho ci sen conférence bu mag bi ni mel samedi 3 août 2024 ci auditorium de Thiès Jakarlo ak promenade de Thièswa lu jëm nak ci motali liggéey juma ja sen contribution wala yeneene léral mën ngeena joko ak ñom ci 77 585 38 82 78 478 69 08 wala 77 561 00 94 mbokk julli di talibé baygné si bës baangi nonu ndaje bu mag di conférence jamiyatu ansaruddin département bu Thiès samedi 3 août diwanu Thiès kenn du fa xaj ndax ñi woté ñoni tollu bës baani tollu kay def conférence ba mom fa ko jëlale kon képp ku fa dem tawfiq rek nga fay jëlé yeen ñi organiser li ni mel nak ay yadakumullahu wa nasarakum مصطفى برايا طال لا يخاف